ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. ba kere bis bi ñu di taxaw jaamu yàlla yi sunu borom day defal nañu lenn ci ay xéewal yoo xamante ne si ni war nañu màggal ko waaye it may nañu may yu rëy yu rafet yu tedd may na ko jaamam yi loolu li war na jaamam yi màggal ko waaye nag ba tey it may nañu weer yoo bis yoo xamante ne si ni may nañu saa màng jëf yu baax kon faftaniha waxtanimuha kon na njëkkante ci bis yooyu jéem koo màng ak jamono yoo xam ne ay ngeneen lañ yoo xamante ne si ni war na jaam bu ne mu njëkkante ci jokk ci def jëf ju baax waaye it mu dundal bis yu ngeneen yooyu nga am ci bis yi farlu ci jamono yoo xamante ne si ni tim ay ngeneen la yoo xamante ne si ni jaam bu ne war na daa def lu kawe kaw aadaam lam daan def lam baaxoo daan def wala ne tey da nga daan baaxoo bis bépp rek ngay tëdd ka nelaw ak lekk ak yooyu nga ni tey kat bis bu màgg la ñoo ngi ci weeru màgg naa ko màggale xasida yi naa ko màggale alxuraan yi naa ko màggale course gii maanaam aada mooy li nga daan baaxoo def rek maanaam bisum ngëneel bu ñëwee nga wuutale ko aada jooje nga daan def am dafa daan xëy tëdd rek waaye tey jii yar na xam nga ni tey bisum ngëneel la bisu baax la nga daan baaxoo daan nelaw daan doxi lu dul dara lu amul solo yëpp nga bàyyi ko nekk de course ga ak alxuraan ja xasida ga loolu mooy nga def lu kawe sa aada lu gën a kawe sa aada waaye kenn ku nekk fi ñu tim mu def ndaxañteef loo xamante ne si dina ko jariñ ci bis ba nga xamante ne si maa yan fa yow ma maxaat bis ba nga xamante ne si ni delluwaay bis la boo xamante ne si ni lépp loo fa jëfu woon denc ko fa doo ko fa mën a jariñoo mbokk yi kenn ku nekk nga xam ni ñoo ngi ci weeru ngëneel woo xamante ne si moo da ko defoon ci diggante yaari weer yu mag muy weeru saxbaan bi ndax rajo da ko jiitu woon ramadaan yi nekk ci kanamam moom mu nekk ci diggante waaye waxoon na ci ginnaaw ni moom weer laajote suñu borom weer yi wu ci nekk defal ko ngëneel man weer yu man lan ana lan nga ma defal mun koy defal naa la ngay weeru alquran kon weer wu tedd la moom weeru saxbaan waaye weer la woo xam ne suñu borom da cee dajale yiw yi yu baree bari waaye weer la woo xam ne suñu borom da ci sipp bàkkaar yi waaye weer la woo xam ne suñu borom da ciy ful yool yi loo def lu mu tuut suñu borom fulal ko ba mu bari lool am na ci bis boo xamante ne si guddi goo xam ne suñu borom da ko cee jagleel mooy li ñuy wax nisfu saxbaan guddi la koo xam ne si làmboon na xéwal yu baree bari waaye làmboon na yërmande yu baree bari waaye guddi la koo xamante ne si ci la suñu borom di teqale mbir yëpp yu fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim wax nañ ni bis boobu bu guddi googu jotee ci la sunu borom di teqalee ñi nga xam si ñoo na ma fekk àddina déwén ak ñi nga xam si na mu ñëw fekk déwén guddi googu ci la ko sunu borom di teqale moo tax ne wa hiya laylatul mubaaraka allati yufraqu fiihaa kullu amrin hakiim ci la sunu borom àtte mbiram yëpp li ñaare am ren ak li nar am déwén yëpp yonente bi sax ngeen wax ni guddi nit mu sax baan tey képp koo xam te fekk na la ci jamono nee na guddi ga na nga koy taxawal waaye bëccëg ga na nga koy woor wax na ne sax mboor li suñu soñe buy wax nañ ne suñu soñe ma ngi wax ne na nga ci jàng ñetti yeesin bu njëkk bi nga yéene ci gudd fan yeesin bu njëkk bi nga yéene ci suñu boon defal la xéewal koo xamante ne si ni doo soxlaal kenn dara yeesin ñett bi nga yéene ci wërsëg loolu sopp nañ ku ko def ci ci guddug lay loolu ni fu safaan boobu yonente bi sax dajal wax ne man saama nisfa min saxbaan nee na képp koo xam si ne woor nga nisfu saxbaan mooy fukki fan ak juróom nga xam si kon ku ko nam ma def bu talaata jotee bu jant soyee ci ngay fas yéene woor bu suwaa ci àll ba ji muy tomb fukki fan ak juróom yi nee na képp koo xamante ne si def nga ko lam yamut xalbuhu yawma tamutul xuluub bis ba nga xamante ne xooli jaam yëpp dañuy dee ba benn xol dundati benn xol ragalati yàlla nee na bis boobee suñu borom ñoo dana defal sob xol mu bokk te xol yooyu dund kon yàlla na noonu buur yàlla def ñun ak yéen ñu bokk di jaam yaa xam suñu borom da leen di dugal di biiru sellalam waaye ñu bokk di jaam yaa xam te lillasiina ahsanul husnaa wa ziyaada dañuy rafetal ba suñu borom ci rafetal ko su moom dina ko dolli waxtu wu ne bokk julli
kenn ku nekk ne na woguwaat góorgóorluwaat takkaat ndiggam ci farlu ci weer wi waaye tim sàkk ci yóbbal boo xamante ne si ne danaa la jariñ bisu dellu ba kenn ku nekk ne tim li la des sa dund ndax xamoo ba xam la des bari na wala déet wax tey moo ay yaamoon nga xam la nafa njëkk muy jeex na nga ci góorgóorlu baax sàkkatu yóbbal waaye na nga màggal weeru saxabaat wii nga xamante ne si ne xasam moo wurabul xibaada borom jaay mi kat moom màggal na ko ndax ni mu ko màggale mooy sunu borom da ci tisaare yërmandeem gaaral ci yërmandeem fa inna li rabbikum fi ayyaami daxriku la nafaat maanaam da ciy gaaral yërmande nga xam ne yërmandeem day yomb lool boo ci jégguloo facilement suñu borom jéggal la loo ci sàkku mu jàppandi lool ci weer wi kon nag ginnaaw weer woowu am na kon kenn ku nekk di ñun ne di góorgóorlu mu doon occasion boo xamante ne si da nga ciy fexe def lu baax waaye mu ko occasion boo xam da nga ciy fexe laabal sa yaram min xabi kasbikum ci fàggateef yu bay bon ndax loolu boo koy asa anta salu bitel ko rahman soo laabalee sa yaram ci fàggateef bon yooyu amaana suñu borom yërmandeem yi nga xam te ne si gaaral na ko ci weer wi suñu borom dajale la moom wax muru ma waa sabal xiraat bi di ibaada weer bari ni mandarga yi jaamu yàlla lool ñu bañ cee gàttanlu te bañ a topp bànneexu bakkan comme ne ko waxee woon rek nan aada woon daan ko dundee bu bokkut ak weer wi kon fa laa taxawlu ko ayaatu dunya nee na addina ji nga xam ne si moom la nekk nag nga xam ne si kër gu waraakoon rek la nee na bu mu la war ndax fa innaha mahfuufatun bi balaa moom addina mii kët dañ koo peegee kii balaa rek waaye wa mahruufatun bil finaa waaye kon ku ne xam nga ne addina yi këru jeex la